mbokk internet yi ñu ngi leen share bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbale ak ñeenteelu bëccëg bi soxal segg pour qualifier lii nga mooy mondial 2026 zone Afrique jàpp leen bu baax ñu mën cee jàpp yenn ci résultats. Côte d'Ivoire Kenya 0 bi partout Gabon pire mooy mujjee daan Gambie ñetti bal ci ñaar jàpp leen bu baax courant sax moo koppoon ci stade boobee. bu fekkee Mali nag boo foofee ci Johannesburg en Afrique du Sud ñoom kat dañuy mujj tembo ak Madagascar kookee di Amari Traoré seen ab capitaine joueur bu Real Sociedad booba ñaawlu na bu baax condition de voyage yi nga xam ne amal nañ ko ndax à quelques heures nga ñëw loolee muccul ayib dara kat mi ngi ñaax seen fédération boobee ñu gën jug ci mbir yooyee. et que foofee ci Afrique du Sud sax jàpp leen les Bafana ñoo jaar ci kaw Zimbabwe ñetti bal ci benn comme ni nga ko fësalee Maroc doxandu ci kaw dëgg na Congo juróom benn bal ci dara avec un triplé de El Kabi à la 20e 39e ak 53e. et que nag li nga xam ne moo ñuy soxal ci groupe B bi jàpp leen bu baax Soudan kat mooy mujjee daan Sud Soudan ci derby boobee ñetti bal ci dara ndam boobee moo leen may nag ñu doon leader. Voilà, avec 10 points, Sénégal, voilà, au mois de mars 2025, mais Soudan moo ñu war a dalal obligation de résultat ñu dem foofee daan leen bu ko defee ñu jëlaat lengay. kon pour récapituler ci poule yi groupe A Égypte mooy leader avec 10 points groupe C Rwanda mooy leader avec 7 points ex aequo ak Afrique du Sud groupe D Cameroun 8 points mooy leader. Groupe E Maroc ma ngay wéyle yoonam ginnaaw gi 3 journées 9 points groupe F Côte d'Ivoire 10 points et Canada 1 point derrière Gabon 9 points Algérie ci groupe G bi nag mooy doxal avec 9 points même nombre que points que Mozambique groupe H bi Tunisie avec 10 points groupe I bi Comores voilà à la grande surprise ñooy leader avec 9 points même nombre que Ghana kon jàpp leen poule yooyee seere na pour insérer voilà Afrique dara yombu fii ci match xaritoo yi li ngeen mën a jàpp Portugal mooy doxandu ci kaw Irlande ñetti bal ci dara kooku di Cristiano Ronaldo voilà ñu bëri jàpp nañ jeexal na waaye toujours moom il répond présent moo amal doublé ek ginnaaw gi biom boobee jàpp leen bu baax ñi ngi fësal boobee mooy 130e biom avec les Portugais ek ci carrière am dugal na 895 buts waaye nag ginnaaw gi joonte boobee mu ne nag li ko dese nag ci carrière am mooy que ci football bëreetul peut-être après li ngeen mooy Europe bi sax buñ mayul mën na bawoo ca Portugal mais mën na wéyale en club ba ek photo officielle bu Angleterre les Three Lions comme ni ñu ko fasilee pour doxal ci li ngeen mooy Euro 2024 ñu bëri jàpp nañ ne favori lañ comme d'habitude kookee di Gareth Southgate mu ne nag sas bi nga xam ne nag moom lañ ko ñaax mooy que mu gàdd raay boobee mu ne loolee bu mënul antu nag ci làmmiñam probablement dana fa bawoo tekki ay ndomb tànkam. et que bu fekkee Pologne nag jàpp leen am na njàqare ndax kii nga ne mooy Robert Lewandowski jàpp leen seen premier match bi ñu war a doxal face aux Pays-Bas moom kat dañoo ne kat dafa forfait ndax gaañu bi nga xam ne am na gaañu de waaye nag du quitté foofee ca Allemagne ndax voilà dina fa descendi au cours de la compétition voilà nag dina ñëw probablement ci deuxième match bi contre Autriche bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi. et que compétition en fin de saison comme ni nga xamee lu métti la pour joueur yi ginnaaw bañ dundee saison bu gudd lool jàppale nag foofee ci Pays-Bas aussi am na njàqare ndax ginnaaw gi bañu ñàkkee kookee di De Jong mu amee gaañu keneen tegu na ci muy tën ko Mainz jàppaleen bu baax moom même def na saison bu exceptionnel foofee ci Atalanta bu gàddu Europa League waaye malheureusement milieu terrain néerlandais boobee seen coono bi ñu amal contre Islande nag la amee gaañu ba tax na du mën a doxal ci Europe bi kii nga xam ne mooy Madsen moom mujj nañ ko wóolu jàppaleen bu baax moom mi nga xam ne mi ngi woon en vacances sax xibaar boobee ci batom la ko yëgee kon voilà dina takk ay bagages am rejoindre les Oranges de Coman bu fekkee kii mooy Lamine Yamal jàppaleen moom mi ngi ak waa Espagne waaye xam ngeen ne fukki at ak juróom-benn lam ci noonee moom mi ngi wéyle ay jàngam nag naam mi ngi ci Europe bi de waaye jàppaleen bu baax dafay suivre des cours à distance ñu naan ko visioconférence ndax 4 bés bu ko defee mën na redoubler ci noonu dina ko boole comme li ñuy wax tout est une question d'organisation jàng kenn du ko caaxaane ek ñoom xam nañ ko bu baax a baax kii nga xam mooy Pep Guardiola nag jàppaleen bu baax mu ne ay favori mooy Allemagne Espagne Angleterre ku ci nekk kan mën nga gàddu raay boobe waaye mënul ñàkk nag ay surprise lu nekk mën naa xew. et que ñu ngi fësal foofee ca Paris kii nga xam ne mooy seen recrue bu bees mooy Savonov moom kat voilà léegi nag territoire russe boobee jox nañ ko ndigal pour mu quitter fa ndax ginnaaw gi presse russe bi ba mu fësalee moom mi ne mooy Matvey dafa amee woon kat voilà dafa woon jafe-jafe
ak ex-femme boobe bi mu doon ko topp ba mu doon laaj ay koppar yu sakkan lool ñu teg ko ci loxoom waaye ci noonee voilà nag rek nañ mbir yooyee voilà nag moom dina mën a utali foofee ca Paris ak jàll na sax lii nga xam ne mooy visite médicale kon dina rejoindre le secteur des gardiens après kookee di Keylor Navas bam fa bawoo Alexandre Letellier mais voilà nag kookee di seen troisième gardien bi mooy Arnaud Tenas moom kat voilà xamaguñ ba xam dina fa quitté de même qu'un certain Sergio Rico bi amee woon accident bu leen fàttaliku ci at yiñ génnoon waaye moom ay mbiram leeralagul dara kon kookee di Savonov dina dem dirante mbagg ak ku ci mën ne ñoom Donnarumma pour gagner sa place ndax amatul loole ñu naan ay hiérarchie ñu des ci club bu Paris Saint-Germain buñ soxandikoo ci benn journaliste bi mi ngi foofee ci RMC muy uyoo ci boo xaf si moom li mu fësal mooy que kat ñoom kat noppee nañ teg koppar yu takku jënd kookee Vinicius bu ko defee voilà ñu def comme na jafoon ci dossier bu Neymar foqati ko foofee ca Barça boo leen fàttaliku waaye loolee est-ce que kat dina mën a antu kon loolee des na ko toppandi ñu desandi ca France ku ñu naan Laurent Koscielny bi nga xam ne moom daana doxal ci Bordeaux kon ancien international français boobu il s'est reconverti en directeur sportif et que sax foofee ca FC Lorient lañ ko tabb buy soxandikoo ci kayitu xibaar yi ñu utali ci Angleterre wax as lëf seen ay xibaar kenn mooy Luis Diaz bi nga xam ne ñu ngi fësal ay rumeur ci moom naan dana utali foofee ca Barça mu ne li leer ba leer kontaan na lool foofee ca Liverpool ndax équipe bu mag a mag la ak benn club bi nga xam ne depuis ba mu nekkee ndaw nag bëggoon na fa doxal ba tax nag kontaan na ak xalaatul leneen loolu équipe nationale bi nga xam ne mooy Colombie dinañ doxal ci Copa bi ak kenn mooy Luis Guilherme doomu brésilien boobee xam ngeen ne jàpp leen moom benn pépite la ci noonee bawoon na ca Palmeiras ginnaaw gi kat ba mu jàllee visite médicale bu soxandikoo ci Fabrizio Romano jàpp leen nag transfert boobee nag West Ham fay nañ 23 millions d'euros seeti mbaqus la bu ko defee lépp mën a antu Manchester United léegi leer na carte gi leer na nañ mooy kii nga xam ne mooy Erik ten Hag bi am doon nañ fësal ci ay xibaar naan dinañ ko dàq wala boog duñ ko dàq waaye léegi moom dafay desandi loolee nag lañ déggoo ci ay kàddu waaye nag waxtaan di dinañ ko wéyalee ñu xool yan condition la ñuy liggéey bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano kon jàpp leen xibaar bi mooy que Erik ten Hag dafay wéyalee avec les Diables Rouges. ñu wax ci doomu brésilien bien mooy Neymar moom kat liñ fësal mooy que voilà nag mi ngi commencé di progresser ci ay entraînement bu ko defee kat mu mën a ñëwaat ci ay jowanteem kon lépp mi ngi jaar yoon na Endrick bi nga xam ne naataangoom la mu ne ba mu nekkee ndaw nag ba mu amee 16 ans wala boog à 16 ans maanaam boo leen fàttaliku moom doon na fa amal rivalité ku ci mën ne Victor Roque bi obtenu ca Barça doon nañ ko dëppale nag waaye moom nee na jéggi na ko léegi kat nee na dañ koy dëppale kooku di rappeler voilà seul le temps nous dira comme ni ko kàllaama tubaab di waxee. ek nag ñu indiwaat ay leeral ci dossier bu Vinicius bi nga xam ne jàpp leen justice bu Espagne dafa jël ay daan yu diis teg ko ñetti ndaw yi nga xam ne dañ doon jël ay kaddu yu ñaaw teg ko ci dara mooy ko wàllum racisme ñooñee nag 8 mois de prison kat lañ leen tëj ek jàpp leen bu baax ñaari at yi nga xam ne duñ leen may ñu utali ci stade bu Valenciennes bi ek comme niñ ko fësale ñu bari salu nañ ndogal bu nu mel bu ko defee wàllum racisme jeex ci stade yi ek Girona bi nga xam ne def nañ saison bu exceptionnelle ñi ngi na si pexe xool ba xam nañuy dooleel seen équipe ci Ligue des Champions bi ñaari zone nag pour l'instant voilà amalu guñ nag déggoo ku ci mën a doomu Uruguay bi mooy Man City bëggoon na ko waaye nag xam ngeen ne Man City ak Girona benn la dañ koy bàyyi foofee mu doxal nag bu fa demee wane boppam mën na ñëw ci club Sky Blues bi mu yoo ci Luciano Rodriguez ak doomu Tchèque bi nga ne mooy Ladislas jàpp leen bu baax moom ma nga doon doxal foofee ci Sparta Prague aussi dina fa utali pour rappel benn milieu défensif la. buñ sukkandikoo ci xibaaru El Chiringuito jàpp leen club bu Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo nag proposé nañ benn contrat parfait contrat bu exceptionnel ci doomu allemand bi mooy Antonio Rudiger voilà pare nañ ko fay ci ñeenti at bu fekkee utali ko lu mat 100 millions d'euros. bu fekkee dina quitté ci Real de Madrid xibaar boobee des na ko toppandi Atlético Madrid dañoo tabb kookee di Ferran Torres li nga xam ne mooy coach bien moom mooy yor équipe B bu les Colchoneros moom bien mooy le technicien espagnol âgé de 40 ans nag ginnaaw bi mu jëlee retraite en 2019 bu utali na club bu ci mën ne Sankantoshu au Japon ginnaaw gi mu utali ci Espagne ci U19 yu Atlético Madrid moom nag jox nañ ko lenge ak nag club boobee kontaan na lool. mu yor seenam équipe B comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi Nicolas Barella dinañu may ñu utali foofee ci Italie ñu wax as lëf seenab xibaar jàpp leen moom nag dafay wéyal avec les Nerazzurri ginnaaw gi ba nekk ci ay waxtaan
yu yàgg lool sax ba juin 2029 ñu yokkal ko salaire am. Mason Greenwood moom nag nee na dafa joxe priorité am pour mu doxal foofee ca Juventus de Turin di Marzio moo fësal xibaar boobee ek nag ci bés yi ñu dugg nag jàpp leen bu baax Manchester United bi nga xayma na ko lu mat 50 millions d'euros Juventus nag noppee nañ teg lu mat 30 waaye lépp ci kaw ay waxtaan la. seen coach bu bees bi nga xam ne mooy Thiago Motta mi ngi na si bay xool ba xam aussi nu muy dooleele seen équipe boobee ci noonee club bi bëgg nañ lool doomu Brésilien bi mooy Douglas Luiz mu bawoo ci Aston Villa waaye nag buy soxandikoo ci The Mirror club bu Unai Emery boobee xayma nañ doomu Brésilien bu ñaar fukki at ak juróom benn boobee lu mat 50 millions de livres sterling bés buñ ko bëggee waaye comme ni ko mooy que lépp ci ay waxtaan la ñoom noppee nañ proposé benn weccoo ñu teg kuñ naan Weston McKennie ak Samuel et que yemuñu foofee aussi dinañ teg lu tollal 20 millions d'euros rien que pour mën a jënd doomu brésilien boobee bu ñu soxandikoo ci Di Marzio et que ñu wéyal xibaar ñu desandi ci Italie njiit yu Rossoneri d'AC Milan yi kat ñoom bëgg nañ lool milieu français bi mooy Andrea Rabiot ndax kat buñ mayul dina quitter librement foofee ca Juventus ci noonu nag noppee nañ ko dalal waaye Thiago Motta ko safoo lool la talent français boobee kon aussi loolee des na ko topp de ñu utali foofee ci Italie nag wala boog foofee ci Allemagne ñu ngi fësal ci kayitu xibaar kenn mooy Mati De Ligt bi nga xam ne moom mooy défenseur néerlandais bi xam ngeen ne ay gaañu sonal na ko kon Bayern naka noppee naka jaay boo defee ñu mën a wàññi loolee ñu naan seen masse salariale pretty goal moo fësal xibaar boobee Fabrizio Romano feelu ko mu ne ku ñaan Miroslav Klose bi nga xam ne sax moo dàq dugal ci mondial yi ñu doxal jàpp leen ci taarix kon ancien attaquant allemand boobee jàpp leen mooy nouveau manager mu Nuremberg comme niñ ko fësalee ek nag jàpp leen foofee ca Dortmund coow dafa judd ndax kii mooy Edin Terzic kii nga xam ne mooy Mats Hummels seen nekkin wala boog ñoom ñaar seen relation muccatul ayib kon kat doomu allemand benn mooy Hummels moom nee na njiit yu Dortmund bés buñ bëggee kat mu desandi fa dinañ dàqulu kookee di Edin ek nag équipe type proposé par Wii Sport ci saison 2023-2024 ci doomu sénégalais yi nga xam ne war nañ seen bopp foofee ca tugal ci camp yi sans supérieur Edouard Mendy benn mooy meilleur gardien foofee ca Arabie Saoudite même nombre de clean sheet que Bonou ci défense bi Kalidou Koulibaly Arona Sangaté comme latéral droit Alpha Ndiongou gauche Ismaïla Jakobs ci milieu bi Idrissa Gana Gueye l'infatigable Pape Matar Sarr le jeune des sports ci ailier am nañ Abdallah Sima à droite à gauche Sadio Mané ca kaw Nicolas Jackson de Chelsea Serif Ndiaye l'homme des 20 buts ci saison bi ak Étoile Rouge de Belgrade kon loolee la fësal comme équipe type ek nag qualifié nañu li nga mooy finale des playoffs Barça Athletic bi nga xam ne moo éliminé Ibiza waaye sans la présence de Mikayil Ngor Faye ndax mi ngi woon ci tanière bi comme niñ ko fësalee jàppale nag ñoom ñi ngi en mission pour yéeg ci li nga mooy D2 espagnol bi kon dinañ doxal li nga xam ne mooy finale contre Cordoba sa dimanche 16 juin ci noonee moom voilà nag dina fa utali nag bu ko defee mu may doole équipe am boobee seen objectif ak seen bébét boobee moo mën a antu mu jouer ci rôle bu am solo kon ñu souhaite ko bonne chance Marseille nag jàpp leen ñi ngi recevoir ay offre yu bari bu ko defee ñu mën a jaay kenn mooy Iliman Ndiaye moom mi nga xam ne vraiment benn saison bu maîtrisé la def ndax doon nañ ko xaar ginnaaw bañ ko jëndee ay koppar yu toog mu bàyyi ci Sheffield United amoon nañ yaakaar ci moom ndax moom nee na loolee la yàgg mbébét clubam de rêve waaye clubam de rêve boobee beem ñoo ko formé pression bi est-ce que attan na ko ci noonu vraiment saison muccul ayib dara quoi qu'on dise kon bu ñu soxandikoo ci la tribune sax laay wax jàpp leen bu baax club boobee dafa bëgg a réduire li nga mooy masse salariale bu yenn ci ay zone ndax moom bokk na ci zone yi xam ne balaa seen salaire xaw na faa takku ci noonee Marseille nag noppee nañ ko jaay comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi waaye nag muy soxandikoo ci Wii Sport moom mi nga xam ne mooy la concerné di Iliman Ndiaye mën naa ne yëgagul dara li jëm ci départam ci club marseillais boobee ndax dañuy xaar kan ñu tabb coach bu bees parfois di nga tabb coach bu bees mu safoo loolu talent joueur bi ba tax na Marseille ñi ngi taaxilu xool ba xam bu fekkee coach boobu yitte woon nañ ko mën nañ ko garder bu fekkee nag balaa yittewu ko ci kibam il se pourrait que buñ sukkandikoo ci Wii Sport ñu jaay ko ek nag ñi ngi ruuma naan mën a delluwaat foofee ci Angleterre kon gaa ñu yemale foofee xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.